ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké feeñ jamono ci atum 1914 sa njaareem moom mu nekk doom ci Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba ak soxna Mariama Jaxate mu nekk ñetteelu xalif général des Mourides wóotu ki nga xamante ni moo di magam Serigne Fallou Mbacké ci atum 1968 Serigne Abdoul Ahad moom nag jotoon naa sañ ci ay dëkk yu bari ya ci gën a siiw bokk ci Kàbbu Gay ak li nga xamante ni mooy Touba Belel. Serigne Abdoul Ahad ci toogam Touba am beneen xarkanam bu yaatu bu bokkut ak ba mu amoon ñu am accès ci nouvelle infrastructure yi nga xamante ni am nañ ko lu ci mel ni hôpital ngir gën a ñoŋal suñu wér-gu-yaram wala sax gendarmerie ngir kaaraange dëkk bi wala dem ak ñëw bi mu jox ñu gaaru ceer wala jënd beeg jaay bi mu wutal ñu benn marché. Serigne Abdoul Ahad moom nag moo def décoration à la marocaine ak yokk jumaa ji nga xamante ni def nañ ko nga xam ne boo boole lépp day nekk 1,5 milliard de francs CFA. moom Serigne Abdoul Ahad amal li nga xamante ni moo di daare kaamil nga xam ne mën naa def 170 000 ouvrages et xasida et des exemplaires du Coran. Serigne Abdoul Ahad ba tey moo continué li nga xamante ni moo di électrification bi courant bi ak installation du réseau téléphonique yi, la mise en œuvre des rocades, l'implantation de dizaines de forages parmi lesquels celui d'Aïnou Rahmati, la puits de la miséricorde. Serigne Abdoul Ahad ba tey amal li nga xamante ni moom la ñuy woowee résidence Kër Serigne Touba bi nga xamante ni def nañ ci lu tolloog 500 millions de francs CFA. Son programme d'assainissement est surtout marqué par la restructuration du marché Ocass afin de lutter contre la contrebande et de redonner un nouveau code de conduite aux talibés pour rendre à Touba son code sacré. Son appel destiné aux talibés à avoir chacun une résidence à Touba eut pour seul objectif de faire de la ville une métropole commune. Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi ngi génn àdduna le 19 juin 1989 fii ci Touba. mi ngi ko wutu rakam ji nga xamante ni mooy Cheikh Abdoul Khadr Mbacké imam des imams wala sax ñu koy wax ilimaanu ilimaan yi moom moo wutu Serigne Abdoul Ahad. tey nag nekk màggalam ñu defoon lii ngir ak fàttaliku ci moom tey ñaan yàlla yokk ay réeram te taas ñu ci barkeem. mag ñi daroon sëñ biit ñoom ñëpp sant nañu.